bu jaar-jaaru Seydina Hasan Salaam ak Dr. Ngor ngir xam moom mooy kan ñaan yàlla taas ñu ci barkeem. dara yi àdduna jëru ko xam nga ni ak weñ mel ni ak weñ gu mel nii par exemple ñu tàngal ko ba mu xonk cur ñu koy roof di ko saañ sa awra bi yow jigéen gi. Seydina Salaam bu njaaree wax na ci témoignage jëmm joo xam sëriñ bi nee na sono soo xam dafa nekkoon Kajoor guddi gu jot da gis maliki yi tàngal weñ gu tàng gu xonk cur dañ koy tàngal ba mu xonk ñu koy saañ ci awraam bi muy yuuxu sëriñ bi wax na ni bu yuuxoo bépp picc bu ne ci àdduna bi dina dégg yuuxam yooyu. te loolu leen dong moo ko waral mooy daa mayoon borom këram ngeen mën a xam ni kon mooy sa borom kër dara yi àdduna jëru ko dara yi àllaaxira jëru ko waaw Sëriñ Sàmbay waxoon na ni tayel jërul ñàkk bànneex jërul gàcca àdduna jërul àllaaxira ba tey sëñ Cheikh naa jàng wax na ni bés am na ndaw soo xam ne daa ñëw ci kër gi njariñ sëriñ bi na ca biir ci néeg biiram ba mu ndaw si dugg si doon bëmb di riir ngir aar ji tàngoor ndax mer ndax dafa ñëw mun ko jugal génn ci biti te ndaw si dafa ñëw ci kër gi indi ak dund ngir jox ko sëriñ bi sëñ ni ko sa borom kër dalaa joxoon alal ngir nga dem ci réew tubaab pour def commerce nga dem di def leneen maanaam di jaay boppam suñu ni ko yaa ngi tàkk jëppet safara dalaa wër da booy dem sawar ndaw si tiit waaye nag sëriñ bi dimbali na ko avant muy dem waaye dafa wax même ba mu génnee sëriñ bi nañu tànkam yi sax na ngeen ko wàq ngeen sànni ko kër mu génn kër gi waaw moom loo jàq-jàq dina indi solution waaw moo tax su ca werekat naan day xettalee tey dimbalee daa tere yi tey diggalee daa xuppe yi tey déggalee déggal topp bay salaam kon ngir mën a xam ni yéen jigéen ñi bàyyi leen di mooy seen borom kër yi dara yi àdduna jël ko xanaa xamoo des fois sax jigéen na ni ci kër doon moo ko doon am mère mënut a fexe ba doon lu baax ci àdduna bi lenn donc daanaka mën naa bokk ci cause yi muy ba nga nekkee gone dangaa mooy sa borom ko toxoo te bu la ko jéggalul doo am jàmmi àdduna doo ko am alaaxira gis naa léegi ci internet bi Sénégal jigéen ñi di mooy seen borom kër yi wallahi alazim di fay émission ci loolu di ko wax xoolal ma jooju jëf ju ñaaw nañu bàyyi di mooy seen jëkkër yi boo amee ci jëkkër mënu laa satisfaire ñaanal baat nga tas loolu yomb na mais mooy sa borom kër loolu daray àdduna jëru ko waaw le 28 septembre la njaareem maagal gu mag na fa ñëpp ñëw le 28 septembre bii fa njaareem ñoom si Abdoulaye Diop bis la fa ñëw suñu seenu Guèye sans waa ji suñu Yande Guèye ñoom Boussra Samb ñoom suñu Xaalis Njaay Kayaar jànkari xasida yi ñoom ñëpp dina ek sa Samb ñëpp dina ñëw képp ku bëgg ko nekk Dakar bëgg a ñëw Seydina Salaam Diagne boobu ma laa ngi numéro ma jox leen ko bis ba Dakar ay départ aller retour 5000 francs ñu ngi si ñu am ak magam yàlla yàggal màgg seen liggéey bi bàyyi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu